xëy gis benn vidéo benn femme defar ay boule naan da nga koy jël sous forme de suppositoire nga def ko sa gannaaw nañu bàyyi caaxaan yi yaram wér-gu-yaram dafa am solo ci nit la santé c'est la base ku xëy nan nga mën a jël yow produit boo xam ne xamoo lu ci ne xamoo nu ñu ko defaree nga ko def sa gannaaw xëy mu yokk lay infection mën na defal le cancer du côlon cancer anal ay yeneen dugg si biir yàq say réunion insuffisance rénale problème cardiaque ay yeneen man nañu bàyyi caaxaan yaram dafa am solo kenn du ko caaxaane wér-gu-yaram surtout donc du ne li ñuy dugal ci yaram par la même occasion gis koo xam ne day xëy di jaay ay produits nan la ay médicaments la dalay jox appétit day wàññi boo bëggee perdre poids aussi pareil mais nañu bàyyi caaxaan yi encore une fois bi may daaneel rek mooy ñiy xëy di taal seen live di jaay ay mélange nan ay savon la ay produits yoo xam ne boo ko diwee sa yaram xanaa xamoo mais yaram suñu der bi la peau mooy barrière la ci ñun c'est-à-dire que barrière la boo xam ne mooy tax yenn feebar yu bëri duñu dal léegi nag boo ci diwee ay produits fragiliser ko mais facilement nga am infection wala cancer de la peau kenn waxati ko am na yoo xam ne day am corticoïde dugg say biir yaram bi jox la diabète ak yeneen et dafa am lu solo loo xam ne ce qu'on appelle la toxicité à long terme c'est-à-dire que doo ko utiliser sur le coup doo ko gis mais plus ngay dem plus nga gis mu indil la feebar indil la ay jigéen léegi boo feebaree koy sonal doo sonal sa bopp sonal say famille ñuy tey proche ñuy xër li ñu amoon yëpp dajale ko pour mën la faj mais lu ko fi jaar nañu bàyyi caaxaane encore une fois te état da ci war a jóg def ci ay sanctions parce que li ñu wax lu ëpp tuuru te ça c'est une question de santé publique nañu bàyyi suñuy wér-gu-yaram bu ñuy caaxaane